الحمد لله الكريم ذي المنن على الصغار بفروض وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على الصغار بفروض وسنن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. ورضي الله عن شيخنا حبيبنا شفيعنا وسيلتنا إلى الله الشيخ العبد الخديم. bokki ginnaaw nuyoo bu sell boobu ñoo ngi leen di ziyaara ci gën ngaa kawee ni ziyaare Moustapha mi nga xam ne lañu fekk si ci ab ëttam ngir waxtaan ak moom ci ay tomb yu wuute te am solo lool ngir ñi nga xam ne ñoo ñuy xerawlu di ci diglu ak fu ma nekk man cee jëriñu di ko ñaanal yàlla mu tëbb ko kàttanam gu ànd ak fanu gudd lool ànd ko wér ba mboolem lim naa la liggéeyal islaam te jaarale ko torop Sëriñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko kawee yàlla yàqal ko yibo fa yàq dul àgg te mosul ko lépp liy fakkasal ak ndog lu metti yàlla mën na ko yàlla def. Sëriñ Moustapha daayira bopp xamees na ko ci turu jaalibatul maraaxibi ñuy topp sëriñ Amsa mu sëriñ Chouaïbou nekk ca Paris ca France. ñoom ñoo amoon mébétu taxawal li ñuy wax journée xasida wala màggalu xasaayid yi ñu war ko amal incha allah le 10 mai ci 2024 bi ñu nekk ren dëppook seen 9e édition maanaam seen juróom-ñeenteel bi yoon ba nga ko dara taxawal ak léegi. ci loolu nag mu bokkoon ci seeni initiative saa boo xamee ne màggal gi mi ngi dëgmal si ñu am taxawal ay jotaay xam-xam yoo xam ne dañ ci jéem a jàngat leen ci ay tomb yoo xam ne dina jëriñ umma bi. ci loolu nag ci lañ sàkkoon jotaay bi ñu tànnoon la ngir nga ñëwal leen ci ay tomb yoo xam ne moom lañ bëgg fàttalikonte wu yow te am yéene maanaam mboolem ñi nga xam ne ñooy topp yoon bi ak yéen jullit ñëpp mën cee jariñu. ci loolu nag ñoom ñu am xalaatu ne Sëriñ Muntaxa bi mu ñëwee dafa joxañ xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bindoon tudde ko Matlabul Fawzayni muy xasida goo xam ne sëñ bi da ko tegoon ngir man cee taxqiq lu ñu tuddee saxaadatu daarayni mooy nit ki mën a fexe ba ak dundam jekk fii ci àdduna waaye tamit àllaxira bi nga xam ne mooy dund gu mujj ga mu fexe moom it ba dundam googu mën a jekk. maanaam jëmmi xasida googu jël lépp bëgg ko jàngat mën naa ñu yomb ci benn jotaay moo tax ñu tànnoon yenn ci ay tomb ci biir xasaayid boobu ci biir xasida boobu am yéene jox la ko nga ngir mën cee jariñ askan wi. liñ tànnoon mooy ci xasida gi biir xasida gi sëriñ bi am na ci bayit boo xam ne mu ca wax naan waxaadani ilayhi bi taxalli min baadi ma xadaba bi taxalli. concept boobu xam naa ni miin nga ko baax li ñuy tuddee ak taxaliya wa taxaliya sëriñ mi wax na ko ci ay bërëb yu wuute ci ay mbindam. bayit boobu nag moom lañ jël daa koy synthèse fexe ba mu doonu tem ngir jëm ko wax fàttali konte gu yem. seenu tem bi nga xam ne lañ tànn ni ñu ko doxalee ñoom ñoo tànn tolloo ñeenti tem mu njëkk bi ñoom ñu ko woowee thème principal bi nga xam ne moom moo gën a global yeneen di ci des di ay questions yoo xam ne dañ la koy posé di ci xaar sa réponse. thème bi moo nekkoon xiraa naqdiya lil wadixi alxaali li madinati Tuuba wala sax non bu njëkk bi dañoo wax ne a taxliya
wa taxliya ka asaasin li binaa'i mujtamain mithaali a taxliyatu wa taxliyatu ka asaasin li binaa'i mujtamain mithaaliyin loolu mooy thème principal bi nga xam ne moom lañ bëgg nga waxtaanal leen ci ngir askan wi man cee jëriñu loolu nag nekk ab laytaay ci seen bis bi nga xam ne ñu ngi koy dëgmal mu war a am le 6 mai 2024 ca Paris incha allah يكون الآن ديقي أسلا عاجلا بالبشر محمد حتى أقيم لدين الله أركانا يسير جوعي لتوبا واحمني وقني أذى الورى ولتجب لي لسما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك ليرد من شركه بانا أجب وسلي بسليم على سيدي محمد وتبلي فاهم بنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يجي نيب بريك جرواتنا وداير jaay bisul maraxib boobu ca France Paris waaw kay di leen siyaare ci koor gu tedd gi yàlla na yàlla defal koor gu jàmm ak salaam koor ngërëmul ñu am ci ngërëmul yàlla barke Cheikh Khadim xam naa di laaj bi de thème bi de moom thème bu am solo la Matlabul Fawzayni xam naa sëñ bi da cee waxtaane moom bëgg-bëggam ci société idéale mu tam misaal yi société boo xam ne mooy gën loolu nag moom lu ñuy dox jëm ci la procès lay doon am naal ñu dox jëm ci nga xam ne moom maanaam ca kanam loolu si mu tax di wax ñetti téeméeri at loolu mën naa fi ñetti téeméeri mën naa am Madina booba juddu ndax man Fawzayni bi ma ko jàngatee damaa gis ne madinatul Fawzayni hiya Tuuba bi wasfiha an-namuzaj al-misali li madinatil insani al-kamil fi taxati an-nihai li bulughi la nihai على منوال جعل الدنيا متية للآخرة دمجا يتجسد فيه عالم لا نهائي في النهائي في صيرورة ترقى إلى إلقاء الثنائية التامة بين العالمين كبنية واحدة لأبعاد متشعبة waaw yaakaar naa du neex a firi moom waaw waaye daal day wax ne kon Madinatul Fawzayni mooy Tuubaa gi Sëñ Tuubaa bëggoon nga xam ne mooy dëkkub insaan alkaamil ñu ko mat sëkk dëkk ba muy dëkk lu baree bari la ndax nit kooka dañ koy aar ba nga xam ne bon du ko mën a bon dañ koy aar xel ma ci xam-xam xel aar ko ci xam-xami mystique ci tasawuf aar ko ci jëmm ja nga xam ne mu doon ab kaarika doon ab maçon doon menuisier doon nangam polyvalent lay doon ci lu ne nga xam ne luñ ko woo mu mën ca dara kooka nga xam ne lu mu jublu ci loolu mooy ndeket àdduna ab warwaay la boo xamante ne da koy jëfandikoo ngir mën a dem àjjana mën a dem àllaaxira am ngërëmul borom bi xam naa seen kii bi nga xam ne taxliya ngeen bëgg a waxtaanee taxliya moom baat la bu am solo Matlabul Fawzayni kon ni mu waxee day daal di leer ne kon kat taxliya kon mën naa am ku ko bëgg taxliya mooy ñu takkaayal jox la takkaay yi solal takkaay yi da ngay dem taxliya ba noppi da ngay dugg ci wanaw yi ba noppi sangu génn ñu solal la yére ya waaye boo solee yére yi nag ba noppi it ñu dugal la foo xam ne pënd amu fa kon insaanu kaamil moom fi mu ne dafa war a set xam naa ci biir bala ñu agsi ci taxliya rek ci biir danañu xam ne pas-pasu ñooñu fay dëkk nag moom mooy wéetal yàlla wéetaay boo xam ne yàlla moom daa bu wéet rek moom
kon neex naa wéetal nga xam ne loo gis loo gisut loo xam loo xamut xamal ne la yàlla ci nga bañ koo askanale kenn kudul moom donte dana nit mën naa def ay pexe yu rëy rëy dem asamaaw pitti loolu su borom mën a ko may mën naa njabar mën naa la saraar mën naa def nangam waaye lépp yàlla kon pas boobu kon moom ki nga xam ne daa bëgg a def taxaliya foofu lay jëkkee maanaam léegi kii bëgg a dugg ci wana wi di sangu daa bëgg set ci tilim kon sëñ bi nag wax ne kat madinaam boobu ñëwaguñ ci taxliya sëñ bi ne madinaam boobu nga xam ne mooy société idéale la wala nangam moom la bëgg a tabax wajaxal yu bari yooyee ca pause yi nii mu naan wajaxal binaa yee binaa di wéy bi ma ko jàngatee mu ne kon xanaa mooy kon wajaxal al binaa al mujtama ad dawla binaa afiyatin xuyuran safiya yàlla defal ma sama tabax bi société bi état bi mu nekk tabax boo xamee ne tabaxu jàmm lay doon di mën a bijji ay yiw yu bari dégg nga kon de gaa yi kon di xëccoo réew mi kon ñu baloo ba xel loola léegi loolu nan lay amee waccaxal binaa iya al binaa al mujtama ad dawla binaa ilmin wa amalin bi sutin wa xilmi société boobu état boobu daa bëgg ñu tabaxal ma ko ci xam-xam ci jëfe xam-xam ci jëfe sunna ak tolérance lewet tolérance bi koo xam ne da ngay jëfe sunna boo gisee kuy julli yëkkati loxoom teg ci dënnam ku wàccee ay loxoom kuy tàmbalee a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim buy ubbi kuy tàmbalee bismillaahi rahmaani rahiim kuy tàmbalee alhamdulillaahi rabbil aalamiin day xam ne sax na ci sunna mu jeex waaw nga xam ne kon kooku day am tolérance lu ci nekk xam ne fa ko waaj a teg bu dee ka ko def xam na am xamut waaye dana xam ne daal lii moom dëpp na ak sunna waccaala lil binaa al mujtama ad dawla binaa al ihtidaa salaama nga xam ne sëñ baa ngi ñaar naan yàlla defal ma tabax bi société bi état bi mu nekk tabax boo xam ne tabaxu gindiku la ak mucc ndax bu gindiku amee rek mucc daal di am loolu kon da ngay ci xam ne kon foofu état boobu dëkk boobu société boobu fala insaanu kaamil war a dund loolu kon day mel kon moom ak ségut moom ñëwagut waaw xam naa mën naam dana ñëwi léegi nag insaanu kaamil bi war a dëkk ci bi war a dugg fii dana am Masaalikul Jinaan wala société bi jógee mooy nun ñi Masaalikul Jinaan mooy ñu baaxut ñi ñu wéradi ñi jikko yu bon yi nga xam ne mi ngi ci suñ biir kooku Masaalik sëñ bi nag daal di annoncé société bi ñeen wala sa taxtawil wusula lil jëlil bi xëy na xatin aqabaati jànnabil yéen société bi Masaalikul Jinaan su ngeen bëggee dem da ngeen di génn foofu moom waaw foofu moom boobu société moom bu ngeen fa génnut du ngeen maa dem maanaam jikko yu bon yi léegi nag Masaalik mooy rëy ak nangam ak bëgg àdduna ak bëgg gis ak nangam yu ne daal ñu ne rek nga xam ne am na ko ci waay ju ne ma daa amoon waayam joo xam ne da naafila téereb si solution boobu da ci naafila ne ko man de guddi gu jot damay calcul ñaata la am ma ne ko nag nee ko moom de xanaa xamul ne jëfam ji sax ndax nangu nañ ko ba muy calcul lu mu am kenn fay góor yi ma ne ko solution bu dee bu diggoon loolu yaakaar naa kon téereem bi kon dana ko nangu si solution bu jubluwu ci ne force yàlla fay la déedéet yàlla moom kenn du ko forcé kon nga xamante ne kon nit Masaalik nga ngoog Masaalik nag bala ñoo dem fausse yi ni bu jógee ci Masaalik ak ginnaaw kenn du mën a na àgg ci ca société bu baax bi gone yi tey niñ bëgg Sénégal mel ni ëllëg Sëñ Tuubaa ni leen wala sa taxtawil usuula lil jaliil xam la nu ko waxati
bi xëy di xaatal aqabaati njann bi yéen société bii mënul leen a avancé feek dëggul leen boomi njaam yi nga xam ne moo leen yéen a ko gàccoo kooku aqabaat yi danañ ci ñëw ci kanam nga xamante ne ñu ne nag suñu bi ne fu ñuy jaar ngir am loolu mu ne da ngeen di jaar Matlabu Chifaay yi société boobu bu ngeen fa duggee hôpital boobu bu ngeen fa duggee transit lay doon rek jëm foofu seeni nga xamante ne su boobaa nit ñi dañuy nekk benn dañuy dëggu am xam-xam sell nangam waaw foofa kuñ fay yóbbu boo fa génnee noonu nga war a mel soo fa génnee nag Matlabul Fawzayni léegi nag kuñ jàpp ne wér nga amatoo benn wéradi ñu yóbbu la ci nag Tuubaa al insaan al kaamil léegi nag am na lu ko mën a tënk benn jibaara bu rafet te tëhër summa taal laabal te ñëw maanaam ku bëgg a dugg ca pays ba da ngay laab taxali ngay def taxaliya min baax dama xadaba ba taxali maanaam xadaba mooy ñu yar la jikko yi nga xam ne dafa xawoon a lëj ñu joyanti ko la fa néewtoon ñu def ko ba léegi nag kooku nga xam ne dafa bëgg a taxaliya lan la ko sëñ bi dénk kooku mooy ki sóobu nit ki bëgg a baax tiyaan la xaadir la nu mu doon ab salafiste la dafa bëgg a baax kon kooku faaw mu ànd ak kooko ca mën a dimbale ku mën a critiquer kooko mën a critiquer nit mën naa critiquer boo xam ba noppi layal ko waaye bu ci waa ji lay critiquer nga xam ne moom da nga koo def sa kilifa kon yow suñu ko lay moom léegi mu lay critiquer loolu leenta bi kullu muridin salikin ramal wasula lil batil maliki ala umrin fi xalwa burur quoi nga xam ne dafa am ci yoo xam ne moom mëne su ko ñàkk a def boo xoolee wax na ko ci sifaatu saadixil muridin nam ko waxee noonu nga xam ne képp koo xam ne dangaa bëgg a suluk mooy ki bëgg a génn ci jikko yu bon yooyu waaye nag léegi ku bëgg a doxe noonu Amadou Sakhir Mbay bayitam yam laajoon Sëñ Tuubaa waaw maa ngi tudd turam bi sax waaye mu ne su ko ñàkk a tudd xam naa li ma ci wax sëñ Moor Mbay sëtëm ba rahimahullah xam ne sëñ Mor Sakhir Mbay mu jur ndeyam moo ma ko joxoon waxama ko ne sëñ Mor Sakhir Mbay ko laajoon sëñ bi tontu ko alaa yaa rijaalallahi qulu li mubtagin wusulan ila mawlakum kayfa yasnau ku bëgg a àgg ci yàlla nooy def naka pexe sëñ bi tontu ko xurujun min at-tadbiri bil ilmi wa tuqa wa tafwidu amrin lil ali wa tadaru maanaam pexe mooy bàyyi pexe ci yàlla ab jaam bu bëgg am yàlla day bàyyi pexe gi mooy mu teg ko ci xam li ko yàlla digal ak moytu li ko yàlla tere ak jooyal mbiram ci yàlla ak toroxlu mooy bayliku Sëñ Saaliw nee na bayliku doyut boroom xel waaye taxu ko daanu kon pexe mooy nga bàyyi pexe loolu kon ki nga xam ne daa bëgg am yàlla daa bëgg suttiku ci ay bakkaar ak ay tilim léegi nu muy def day bàyyi pexe nag daal di ànd ak koo xamante ne moo koy wutal pexe léegi taxaliya boobu sëñ Tuubaa dane aqabaal yi fal istixaalu bi dawaiha abad min baadi marifatiha fardan yuad
wa hiya min a'zami ma abdun bihi rama iqtiraba rabbihi faltante bi fëtte bi maanaam kon léegi xam yi nga xam ne mooy taxa alku loola farata la ginnaaw bi nga ko xamee xam wéradi gi jéem a wuti lu koy faj kooku moom nee na farata la moom ci ko bëgg a dem misaal tey kon société sénégalaise bi moom war nañoo xam li leen teewoon a dem sëñ bi nag di indi wéradi gi ak la koy faj mun naa amaada waa uha bi tafsirin fahaak ay baadahu wa baadaha bil istiraak nee na fal kibaru a'zamu rasaili jamia liannahu yaqdahu fi diini mu teem rëy mooy rëy na maa def nangam rëy na maa ba nangam loolu moom koo xamante ne am na ko alkande moo gën a yey ci moom ndax day mel ne day wutal borom bi ndend sëñ bi waxaat boo xam ne ñu bari ci noonu dañ koy bawuñu ko xel mu ne wa minhu doona rey bi nil xayaa ani tabia ye katal ixfa xayaa u kersa dana ko wax naan ani tabia yi la wax kersa goo xam ne waa ji da koo judduwaale ba wax dëgg bu ñaar xuloo woon nga fekke koo xam ne diwa tooñ nga am kersa yi wax dëgg kooku caay-caay biir la si surtout neen kooku ab say-say la kersa dëgg bu teewee da nga koy mën a wax bu dee yow dëgg da ngaa dëggu bu dee mu mënoo wax dëgg yow kon say-say nga waaw bokk na ca lil xaq mu ne bokk na ca al ixfaau lil xaq nëbb dëgg xam dëgg nga ne ñu laaj la ne waaw na kee moom ndax day naan sàngara mu leer la ne kat yow li nga xam ci moom doon naan sàngara waxoo boo waxut waa ji day jàpp ne kon daa am looy junju da ngay junju ne da koy naan waaw ak xeeb nit yooyu yëpp sëñ bi ne maanaam léegi bokk na ci li nga xam ne mën naa alak nit mu ne nag waaw léegi yow soo ko bëggee faj nooy def mu ne nga xam ne nit ni ñu ko bindee képp jëmm ji képp moo ko borom ji benn lañ te nag it falasta yaa axi tafooqu ahda li jëli xaatimati amrika xadaa yow sa kat saawaay yow kayoo kenn de ndax xamagoo ba xam fooy mujj man ngaa dem ba ci yàgg for nga génn ci diini yi kon kooku kon rëy nag ci biir lay jógee ci yàlla tere ci xol bi lay jógee génn ci biti waaw moo tax mag ñe ku mel ne soxna Astu Gaawaan Cheikh Abdou Khadir ñëw fa Cheikh Abdou Khadir ñëw fa rakkam ja yu tedd jooje ñëw fa mu de ko taxanloo waaw ba Cheikh Abdou Khadir taxanee wut ab camion xawma ab remarque taxan ba ñëw mu ne waaw mu koy sant ne ko waaw dama bëgg ngeen yokk te mun leen a yokkoo ci lu may liggéey Cheikh Abdoulaye ñëw fa mu ko tàngal loo café ne ko dama nam café gu doomi Sëñ Bamba tàngal waaw ku ñu wax Sëñ Fallu liggéey doongab Soxna Gaawaan nee na keroog bi ko si bilaay tàngal na nga wut kenn dimbali ko jël waaw mu noppi mu ne ko dama bëgg nga jàngal ma xaside yëkkati xaside yi waaw xam nga kon rëy Cheikh Abdoulaye di xalifa Sëñ Tuubaa Soxna Gaawaan di ko tàngal loo café di ko yëkkatilu xaside loolu kon ba tey kon léegi tërbiye ga rek la ci la bëgg a gën a kaweel waaw kon dëgg-dëgg taxaliya jafe na misaal beneen bi xaqatu samay sumaati nga xam ne léegi fanaanee naa fi la xëy di ko waxtaane bandi bii moom damaa guddee tëdd ñu naa waaw 4 heures de la tëdd bu ca sëñ sax boobu daanaka ñu ngi nodd nangam bëgg ku la laaj ba xam loo doon def te kat boo newoon ca safaan ba doo ko bëgg a waxtaane waaw nit bakkan
bakkan daa soof bakkan li nga bëgg a waxtaane mooy la nga gën le te kat te fàtte nga ne yàlla li nga gën le wuti ma nga ne ca jàkk moom waaw nga xam ne kon léegi ci taxliya li ma naan as-sidqu mooy mutabaqatul ad-daxilati li ma yuxi bihi alxinaa dëggu mooy li sa biir dëppoo ak li ngay feeñal li nga nëbb laa waxuma li nga feeñal de li nga nëbbu dëppoog li ngay feeñal kooku mooy ku dëggu kooku moom yombut ngistal ñëw ngistal moom it di def dara ngir bëgg ñu màggal la bëgg ñu kii la apprécier jëf ja waaw te xam nga su borom moom yow moom xam na jëf ja léegi ci nam ñu tollu ngistal loolu ji dëgg mooy dangaa fàtte yàlla danaay wax ne ngistal mooy danga ne jiy yàlla say loxo yàlla ne jiy loxoom nga ne ko naxee mbay nit ñi lay waxal ngistal moom dafa ñàkk teggin waaw ngistal mooy bu kilifa gi ñëwee nga góorgóorlu ci liggéey bi bu génnee nga dellu ca na nga meloon kon loolu kon ngistal la bu doon waa ji day teewlu yàlla rek kilifa gi ñëwut waaw moom yoon nekku ca ba sama dégg ñu ne Senghor am na benn policier bu ko mas a jàpp Senghor da ko neexal lool jàpp ko ci tëri bi Senghor président Senghor dara siwilu ne rek yor oto bu kii waa jàpp ko lu am solo maanaam moom ginnaaw Senghor yurul oto boo xam ne dañ caa bind mandargam lam doon kon moom léegi gi moom li mu xam rek mooy kat daa jàdd yoon wi waaw nga xam ne kon ngistal sëñ bi nee na sax bokk na ca di wut yàlla ngir bëgg am maanaam ay kawtéef jaamu yàlla ngir bëgg àgg ci yàlla Cheikh Abdul Hasan Saasali yi nee na di tax sukuru gën a wóor ci moom maanaam léegi nuñ koy waxati mujaahada ndax nee na mujaahada ki koy def daa am lu mu bëgg léeg-léeg da koy def ngir bëgg àgg ci yàlla loolu nee na ngistal la ndax yow kon yow da nga bëgg a àgg ca pale ba bokkut a dama bëgg a gis président ba am na koo xam ne daa bëgg day mujaahada ngir bëgg am ay ci xar baax su ko amee ba noppi loola la ñuy tuddee fatxu sulmaani yi ndax dañuy daal di wàcce kiiraay gi ki nga xam ne mooy waaja dëgg wala mooy bëgg a doon waaja mooy ki nga xam ne moom day def ngir yàlla ahbabtu rabbal alamin sëñ bi ba mu àggee ca xadra ba yàlla ne ko xéewal yaa ngi nii loo bëgg mu ne moom gat ahbabtu rabbal alamin mal amin wala amin man daal yàlla laa soxla ànd ak yonentam ak sina jibril ñu ne su boobu ne mujj ga su boobu ne ko waaye boo ko soxla wutit saw nit soxla nañ ko dégg nga de fi ñu toll sëñ bi soxla wut waaye du ko tee yóbbu ndax tabbutal na yàlla du la jox ba noppi di ko jëlaat waaw ndax sëñ bi daa muus xam ne ko yàlla bi laata jóg nag xam ne ni kii moom tab la boo xam ne du la jox di ko nanguwaat waaw waaye sëñ bi maanaam léegi day teewlu ne kat man yàlla yaa ma fi indi waaye man xéwal yi indi moo bi salaay salaam ma koy jàngal gone ci tafsir may leen maa zaaxal basaru moom ci ma taxa may leen salaay salaam ak a muus yàlla ba demee ci xadra ba yàlla ne ko xoolal mu sëgg may leen xam nga mu sëggee benn mooy di wiir wiiri indiwu ko fi ki ko fi indi mooy borom bi ñaareel ba su wiir wiiree ba sonn mënut a jeexal barab ba ko day sonn jële ko na sëgg fenn di xool rek tomb bu mu xool baax na waaw salaay salaam ak ko muusa ngoog nga xamante ne kon maa zaxal basaru ci ma tax la yàlla tagg na ko nekkul di wiir wiir yi waaw kon loolu sëñ bi di wax fii lu xoromu ba tey ngisal bu nëbb bi bu ko bokk na ca wa minhu itraaqun mahal xushuu'i inda liqaa'ihim bila xuduu'i
bokk na ca caay-caayu biir mooy ngay sëgg nag koyof yi boo dajee gaay boo xoolee gisutoo kenn nga waaxu doxee na da la neex Sëñ Tuubaa nee woon na waa ji de du nangoo lekk te sax su wéetoon kat moo cox ba lekk ko xam nga kooku sëñ bi doyee dina day wane ne kat daa kii jigéen ñi te kat su wéetoon nag kenn ci jigéen ñi maanaa léegi man ko sàkkoo kooku sëñ bi kooku saay-saay la waaw am na koo xam ne nangu wute liggéey ngir rek daa bëgg ngay jox ko wane ne moom daa kii su fenke la loolu caay-caay biir la maa ngi ci taxliya waaw yooyu fi toll boo bokk na ci sama mbokk sëriñ si nga xam ne wuti woo ba noppi bëgg am nga xam ne yow sa baay kat dañ ne kat sa baay suñ diw léegi yow nga topp ca sa baay jóge na fi xamoo dara nga daal di toog jàpp ne da ngaa war a am médecin sa baay médecin la jàngoo médecine ba noppi sa baay dem nga bëgg ko wutu kooku caay-caay biir la xam nga ne mu ta nekk moom waaw bokk na ci lu muy jur sa baay siiwoon ci am lu ko yàlla sarax yow sakkuwoo ko ba am ko bu fi jógee nga toogaat fa moom da ngay wuti nag ay mbokki xam yaaman yi xuma maaman yi ñu dikk defal la ay suga baki ren nag ku dikk nga mën koo compal wa illaa xam nga kon sama seexu waaw loolu kon moom loolu misaal tey rek am na ci lu am solo wérdu maaxuus bii ku ci amut ndigalul isnu joxe ko ba noppi di ko joxe kooku cay-cay biir la waaw yow yoroo kon yow mën a joxe kooko joxit bu ci sëggee ba sonn du gis dara kon yow yaa ko lor te bisa nga ñëw boo xam ne da ngeen dajawaat yow de la ma joxoon def naa ko sart yi moo xam ne def naa ko gisuma dara lu tax yàlla suñu borom mi ngi diglu bëgg nga tontu da nga tontu yow waaw man kat ay la yéwén awma ci woon digal yàlla ne kon kat coono bi mu ci def kon fay ko waaw kon yu am solo ngoog nga xamante ne bokk na ci taxaliya mooy nag nga fàtte ku dul yàlla taxaliya fàtte ku dul yàlla himma Cheikh Abdul Xaadir Jilaani nee na himma mooy sa xol bi adduna ak alaxira bañ cee dox kooku yombut alors Sëñ Tuubaa ba muy xaaju guddi moo woo sëñ Malick Ndiaye sëñ Mbay Saar ne nañ ko wool mbooloo mi ñu woo leen buñ dikkee sëñ bi daal di nuyoo asalaamaaleykum ñetti yoon yooyee daal di ne sëñ Masamba ñëpp ñëw nañoo mu ne ko jopp ñëw nañ sëñ bi ne ko waaw jopp rek mën a ñëw kon fa fekk kon la gën a gën ñëpp duñ ko am ne ko sëñ bi waxee woon daal ne yitte benn baat la mu baam ko ñetti yoon waa di jeex daal di wariñ yitte ji kon sëñ xaaj ji ni firi ko moom daal di ne mooy sa xol bi ku dul yàlla bañ ca dox fi tollu lu yomb la maanaam ku dul yàlla bañ caa dox mooy nga nag nga xam ne yàlla képp a man àjjana mu loo ko bëgg ab jaam la ni noonu dañ koo yilif kenn du fa dugg te digaluñ ko ne ko ubbikul mu dugg kon mu yàlla kon moom léegi jot a dem ca boobu fa àjjana di ko neexal loo ko neexal te saw tur ñëwut du la ubbil kon léegi yow neexal borom àjjana moo gën a noppale waaw bokk na ci it soxor wala ñaan nga xam ne léegi nit ku yor aw yiwam nga bëgg mu deñ day mel ne président ba daa nommé kenn ci ngay war ne d'accord ja loolu rek la di maanaam nga xam ne yàlla moo nommé kenn ab jaamam nga daal di bokk na ca ba tey kañaan mooy ngay noonoo way jub yi gaa yi nga xam ne dañoo ne ci yoon wa nga seen jub gi naqari la da ngaa jàpp ne yow mën a jub ko jub waaw loolu aka bari kuy jublu gaa yi di la noonoo ngir bëgg nga bàyyi jub gi
xes wuruj wuruj xes sama bàyyi dane ma woon li gën a bon ci doxu biir mooy wuruj wuruj ma ne wuruj mooy li ngay feeñal moo gën li nga nëbb wuruj ngoo loolu wuruj moom wuruj moom lu mata lu mata lu mata ba xel la misaal tey ñu ne ngóor gi ñi koy xëccoo buñ ci jotee ba noppi nañ ba xel ñu tuddee ad dawlatul al amiqa état bi ñu fi fekkoon mu système bi ñu fi fekkoon mu dëgër këng nañ ko ba xel de buñ leen sabootee seen mbir yàqu waaw foofu yi lu am solo la lu am solo la waaw am solo la ngir ñu bàyyi xel ni kat ñoom ruq bu ne mënuñu fa dugg ruq bu nekk daa am ku fa ne boo bëggee ci xam ci ruq ba dara ko ka fa ne ci ngay waxal ànd na ak yow àndut ak yow kon yooyu yëpp nag nga xamante ne sëñ bi tudd na ko dafa jafe dindi misaal rek tey kawelu daraja jiite nangam fi ñu toll gaa yi di xëccoo ngóor gi bu doon ci suufiyanke ya dégg nga Cheikh Ablaye ji bu Musaa di wax naan allahu waahidun ji dama ko daa yërëm Cheikh Ablaye ji nga xam naa ne xel moom gaa yi kenn du ko wasal waaw day wax baax ay waay baax yàlla fi neen nangam baax déedéet nit ñi xam loolu nit ñi li ñu xam mooy ngay warante tax lii nag kon day mel ne kon système bi war a judduwaat li mu war a yittewoo mooy jàngal nit ñi mag ñi nag mooy ña def dara ñu jàngal leen mag ñi seen jikko yu tedd ya bi leen ko jàngalee jikko ci gone yi mën naa am kon gone yooyu ñoom du aaje sax ñoom taxalee mën naa am ndax seen taxalee du war a bari ñoom buñ leen bu duggee ci wana wi mën nañ faa bañ a am diir seet wicc léegi nag ñooña ñoo war a doon société bi nga xamante ne moo ñu jëmee ci kanam waaye nag système bii di dem beneen di dikk système bii dikk bàyyiwul xel ne ñooñu fi de ne de mën nañ ko galgal kon léegi maa ngi ci sukoon société bi tax li yan naka la mën a jariñee société bi waaw kon ginnaaw sëñ bi nag di ñu dénk naan wal himma tarfa kullaha lil xaqi wakil bi izzin laa tamil lil xalqi yitte dëgg nag kon yow da nga ko war a jëmee ci yàlla moom ne woon na kat lépp loo jëmee ci àdduna ak alaxira loola moom du yitte loolu yitte woo la yitte mooy loo xam ne dangaa gis ne kat yàlla rek moo ko man te lu dul ku dul yàlla mënul dara moom nga daal di yitte woo yàlla loolu kon nga xam ne doo yitte woo àjjana doo yitte woo sawara bi ngay wut réew mi sax bi nga koy laaj sax laajoo réew mi ngir sa bopp da nga koo laaj ngir jàpp ne dangaa war a xidma waxi na rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma yow kat dangaa jàpp ne kaw ya nekk fee ca dëkki kaw ga ñoom xamuñu àdduna maanaam am na ñoo xam ne mën nañoo ñëw wan ne leen kat dañoo jàng tubaab yéen jàngu leen dara ay tongay dara ngeen ñu aw ci seen kaw kon léegi nañ leen fexe dimbale misaal tey ñu ne dongay daara yi di courant bi seen courant bi ñuy fay ni mu seere waaw daara yi nga xam ne xawma lu ci état bi jublu Senelec di maanaam léegi trans bi ñu leen di dugal mu daa seer lool te ñoom kat ñu ne kat ñoom daara yi ngir yàlla lañ yor maanaam léegi nekkal fa état bi ci nit ñi ba noppi ñu leen di fayu loo xam ne ëpp na léegi kon day mel ni kon foofu it kat dana baax nag ñu ñëw baax xel ñooñu kon taxliya du mën a am nag mukk
kenn waxoon naa ko ci njëlbeen kenn mënut a wéet rek taxalee sa bopp ndax kon léegi soo bëggee sangu mu set kon waroon ngaa am ku la jàppale kon léegi seyxul murabbi bi mooy ki lay jàppale ci fu sa loxo jotul ab loxom jot ko sëñ bi nag nee na am na kay keneen sax ñu naa mu ne nga dugg ci ay noon nekk ci biir noonu dana tax nga fogaru noonu yi ñoom lépp lu ñu xam ci yow ci ayib wax ko waa ji di mbubu xam waa ji mbubu dafa weex de mu ne xanaa gisoo tomb bi way am na tomb bu ñu ne kay xool ko ñëpp xool ko waaw wax dëgg kay tomb baa nga ne nga xam ne moom nekk ci ay noon nee naa nag nekk ci ay noon jigut yaa fuus jàmbaar la jig waaw ndax noonu yi bu ñu leen wax boo yeexee da ngay mujj di daal di rusaanu làqutu man kat gars yi kon man boo léegi ngay sol mbubu neneen doo sol mu weex mi ndax mu weex moo sol rek moo dikkee ñu ne ma am na lu ci kii kon du ko sol léegi nag kon yow da ngaa dëgërut soo dëgëroon da ngay xam ne ñoom seen mbubb yu weex yañ soloon ay bis yow nga sol mbubb mu weex mu jóge ci am póot dañ la ko soxare kon it foofu it lu am solo la nga xam ne ab sëriñ wala noon walay soppe asdiqaa yu dëggu xarit yoo xam ne xarit moom amatul moom man mosuma gis bokk man mosuma gis xarit amu xarit mosuma ko am yaakaar naa li de sama dund fa sama ko yéen amit sama bàyyi ne woon na amul xarit mayit amu ko ndax xarit wolof dane xarit la wax xarit ngat du guro bari couleur boo xaree guro bi lekk wenn ngadd bi bàyyi ba ci des beneen ba day xaru nga ngir couleur gam amoon ak moroom ja lax loolu amut moom amatut man xawma ko daa dégg ñu koy wax man si ko xaw ma xarit ñi ma àndaloon ñëpp dañ war nañ ma xam naa ne kon moom te ànd nañ ay at xam naa ko war nañ ma nga xam ne moom ànd ba it musuma jàppe kenn xarit la sëñ bi ma tudd sànq ni am na ko ma sa wax ne ma yow di xanaa diw mi sa xarit la ma ne ko déedéet sama xarit de loolu xanaa 2000 tàngam la 2000 xanaa man uma xarit li ma am mooy àndandoo ci ñu ma jariñ la wala nga jariñ ma wala ñu jariñante lépp nangu naa ma jariñ la wala nga jariñ ma wala ñu jariñante lépp nangu naa yow nag bu amul nag moom mën nañoo daal di pëntasiro kon ay xarit bu dëggu boo xam ne lu mu gis ci yow ci lu bon mu ne la di sëñ bi nangam wala ci ab ruq sëñ bi keroo de li nga wax da ngaa wax keroo diw sangam li nga ko wax metti na de waaw nangam kooku sab xarit la diw kat da ngaa war a def nangam kooku sab xarit la waaye bu ko tëg ka ma doon wax naa ma daa am ñu wax ne yow de si sa julli gi dafa gaaw ma ne ko alhamdulilah ginnaaw xamut lu bon lu ma waxal moom li muy wëri mbooloo mi mooy julleem gi dafa gaaw alhamdulilah julli ga dagan na moom julli gu gaaw a gu yeex lépp dagan na waaw mu dëxa matani kay ginnaaw fatiha mu dëxa matani ba wax ko man nga allah akbar wala kon nga xam ni kon bu dee xarit moom li muy xool ci yow mooy foo juume moom du yittewoo li nga baaxle ndax loo baaxle day bëgg mu gën a yokkoo bu dee noon bi moom day yittewoo loo bonle bu amul bu gisul loo bonle dalay sosal lépp lu jegeeg lu bon mu kii ko kon day mel ne kon taxliyee kon yombut mënu ko defal sa bopp da ngay am ab sëriñ wala ay noon wala ay xarit waaw waaye mën a sito wéet moom taxliyee sa bopp léegi gi nag ku def loola ba nga xam ne léegi jàpp nga ne sangu nga ba set waaye jàppal ne boo génnee ci biti pënd bi laal la kon léegi taxliyee bi day wéy kon sëñ bi nag ne gaa yooyu sangu nañ ñoom ba set mu ne isfil bidaayati xaw ba zën bi yes juruhum wa fi nihaayati illaalu jalaalati fi toll ki sangu ba set moom nga xam ne moom jamonoy corona dugg na ci hôpital bi ba wér bu génneet ak ay ragal
du nangoo nuyu kenn ndax léegi moom daa xam corona moom lan la te génn na ca te daa bañ mu dalaat ko kooku mooy ñi àgg ci yàlla tigi ñoom bu jukkoon ba ñoom kee moom da doon ragal bàkkaar kii nag moom màggal yàlla ko ginnaaw moom ci pale bi lay génne ci lay duggaat yërëm yu weexee moom na fexe ba bu mu taq de ndax bu taqee bu duggee dana am kersa bokk na ca loolu nga xam ne tërbiye gi day continuer moom maanaam formation continue lay doon mooy xëdd bu nafsi maanaam léegi sa bakkan nga di ko xeex bu baax a baax ndax bakkan bi Sëñ Tuubaa dane mi ngi koy di xeex saatu makrin wal xeenati bakkan dalay wor dalay nax léegi nag mu ne gaay yooyu nga xam ne àgg nañ ci yàlla tigi foo leen fekk yaraw na anfusahum doona war a abadan ñoom de dañuy jàpp ne ñoom ñoo gën a suufee sëñ Soy bu scientiram bu am solo ba axarul wara tum naa nu ko tudde axarul wara wa afqaru kulli ma déedéet afqarul wara wa afqaru kulli ma yura abo ba diyena Soy bu nee na kii mooy ki gën a ñàkk ci way ñàkk yi te moo gën a xeebu ci way xeebu yi sëñ Soy bu moom loolu la doon signé oh alhamdulilah parce que bés naa koy jàngale ci ab école ab salafiste boo xam ne daa mujj ne ma bind ko ba bind ko ci table bi ma ne ko mag ñàngoo te ñoom li ñu xam ci seen bopp la ñu dëggal léeg nit ñi di wax te xamuñu ko duñ ko dëggal yaa fi gën Soy bu koy yokk yaa nangam suñu Soy moom xool man de gis naa ruq bee xanaa waaj gisu ko te xam na ne yàlla nga ko gis moom sëñ Soy moom yittee mooy ruq ba set waaw kon yaraw na anfusahum doona war a abadan gaa yooyu taxalee nañ ba noppi nag ba set ñoom day waxtu wu nekk dañuy jàpp ne borom mbub mu fagg mi jàpp ne moo gën a set seen mbu mi ma ne xam nga lu taxa dama ne diine xamut tilim lim xam mooy sobe te bàkkaar sobe la mën ngaa mbu mi mën naa fagg ba noppi set waaw misaal tey ñu ne lii de dalu Sëñ Tuubaa la nga di ko xooj di naan bu doon dalu góor a njaay boo ko naanee wéradi wala kon nag wa annahum lam yaliqu bil ijabati bil karamati sëñ Murtala nee ñu Moussa ñëw ni ko ñaanal mu ñaanal la dikkaat sant na si mu ngi sant mu koy loolu kay mu ne yàlla kay yàlla ndax xam nga moom amut jeexital sëñ Murtala bu ñaanee ëpp loola wér nangam moom teflit yaag ngelaw laag baat yaag dara amul jeexital yàlla wa maa hum bi daarriina bihi min ahadin illa bismillah waaw ñoom teewlu gi ñuy teewlu seen borom moo leen di xamal loolu misaal tey ñiy xëccoo nguur gi kat ñoom buñ demee ba jot ca yàlla buñ jàpp ne ñoo tax yàlla buñ jàpp ne ñoo tax dañoo am xam-xam dañoo am nangam dañoo am wàccuwaay ci nit ñi dañu leen yaakaar déedéet buñ fi toogee buñ ne fi jàng rek ñu xam ne nit ñi xooluñu leen ne nit ñi daa am fu ñu jëm am ko ne ci seen kanam ñoo jàpp ne njiit la déedéet ak am solo waay ak am solo ñoo xam ne nit ñi gëmuñu kenn ku dut yàlla nit ñi soxla woo réew mi jag lañ soxla ñoom soxla wu xamuñu kum doon képp ku ne mën naa ko jagal te taxaw ci seen kanam ñu ne am kii de mën naa am ndax moom boo doxut dañ lay falan waaw kon boo tax kon gaa yi baax ñoom booy ñaan muy nangam muy nangu da it da ngay xam ne yàlla sama waaja woon la waxoon ne baayam nee na jaaykatu gura ba gaa yi taamu guram di fa ñëw léegi nag mu ñàkk bopp ba for bàyyi gura ga ne ca nit ña ba ko ba am solo la wax
gaa yi di xëccoo réew mi buñ fàttee li tax nit ñi dëgg ma leen ñàkk lañ yor waaw wa annahum afsaxul fusaaxi kullihim wa annahum lam yalixu bil yabati fii lu am solo yaakaar naa góor moom bu subaa ñu nges ba ak soxna su mpaloon maanaam ab xam naa ab jàngalekat la de xawma ci ban lycée mu fal ko ministre ndaw si ne moom daal mënu ko fal nañ ko ay fan ndaw si déclaré man mënuma ko kooku xam naa ku ma tun xam turam la mat naa gis de turam kooku am solo la ndaw soosu ñu fal ko ministre lañ ko fal poste ministre lañ ko jox ba noppi mu ne mënu ko ay fan la fa am daal ni mënu ko démissionné kooku ku am solo la kooku royteef la moom nee na mënut waaw ñoom kon dañu jàpp ne ab soxla fu saaxee ñoom kan ñoo gën a saay-saay ñëpp kon nag lam yori xob bi ijabati suñu borom li mu leen di may luñ ñaan mu nangu Sëñ Tuubaa nag dane woon dëggi karaama dëggi kawteef mooy jub moom ndax nee na ay ñaan mu nangoo yëpp nee na ab saay-saay mën na ko waaw ab saay-saay koo xam ne dañ koo istidraaj lu mu ñaan mu nangu waaw am na ci asar ñu wax ne sallallahu alayhi wasallam ne su borom am na ñoo xam ne bu ñu ne ji seen loxo yàlla ne malaaka yi jox leen ko li muy laaj ndax bëgguma dégg kàddoom da koo jëppi am koo xam ne daan jëy loo xam di ñaan su borom ne malaaka yi dem leen ba ca kanamam ngeen taxaw ba ndax li muy wax dama neex mu ne fay ñaan at ndekete yàlla da koy bégee yàlla daa bég ci moom saay ba moom yàlla bégul ci moom lu mu ne jëy rek mu ne ko ci xëpp ndax mbir mi sew na nit faatu ñu suul ko mag ñu ne waaw nit danañ ko suul muy saay yàlla ne suuf si bañ ko suuf si du ko lekk ndax saay la nit ki baax suuf du ko lekk nit ki baax sumbam fonk ko ba suuf si da koo fonk ba lekk ko kon sew yi bari na kon kon sew yi kon bari na waaw kon day mel ne day kon ci tënk kon daa mel ne kon mi ngoo kon nga xamante ne taxaliya moom jombut moom ab sëriñ la koy may wala nga ànd nekk ci biir noonu yi wala xarit yi dëgg. macha allah ok sëñ Moustapha jërëjëf mel na ne fi ne doon xaar ñëw nga fee fu kaawe suñ jot ñu dee jaajëfal bu baax ci turu daayiratu jaalibatil maraaxib te ca bopp ba ku ñuy wax sëriñ Xaadim Silla moom moo ca nekk waaye tamit ñu ngi lay jaajëfal ci turu sëriñ Masamba Mbay ak sëriñ Mor Badiane mi nga xam ne ñoom ñoo jiite commission scientifique bi nga xam ne ñooy amal waxtaan yi mel na ne thème bi moo nekkoon jéem a seet ci mbooleem luy ab safaan te takkaayoo mbooleem lu baax loolu nag nekk cees laay lu ma tabaxee société bi nga xam ne exemple lay doon mel na ne waxtaan wi ñëwee nga ko ci gën gaa mattale anam xamal nga ñu ne doomu aadama yàlla la soob mu nekk ñuy wax as-sawaab wal xata boo xam ne day def ab safaan waaye tamit day def lu baax comme que nit ki noonu la mel Sëriñ Tuubaa bi mu bëggee indi li ñuy wax mujtama misaal yi damay Matlabul Fawzayni da ko am beneen mujtama boo xam ne moom la ko jiital may mujtama Masaalikul Jinaan bi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñoo melul ni ñu war a mel foofu lañu njëkk a jaar ñu liggéey la ñuy liggéey ci ñoom diagnostiqué leen ba pare soog leen yóbbu leen ci mujtama Matlabul Chifa yi foofu mooy defarukaay bu mujj bi nga xam ne fa ñuy defaroo buñ fa jógee nag soog a nem na ci mujtama Matlabul Fawzayni bi nga xam ne
comme que dem aw nañ ci Masaalikul Jinaan aw Matlabul Chifaay léegi bu ñu dem Matlabul Fawzayni day fekk ñu nekk al insaan bi nga xam ne nag mooy insaanu saalix mi soxla mi nga xam ne moo war a dund ci Matlabul Fawzayni boobu Matlabul Fawzayni boo fa dundee ba pare mujj ga nag mooy Tuubaa waaw man na mel ne kon loolu moom mën naa synthèse waxtaan wi bu ci jógee nag nga xam nañu ne taxaliya nga misaal mu neex a dégg waaye mais taxaliya mooy sangu rek nit ki bu fekkee dafa bëgg a taaru la mu njëkk a def mooy sangu mooy mbooleem luy sobe ak lu tilim mu daa koy dindi ci aw yaramam léegi nag day mel ne li nga xam ne nag moom la di dindi ci yaram nit ki ci wàllu jukko du doon lu ñu mën a lamb di ko daj waaye du ñu xool lu gis waaye shayin maana mi la loolu nag dafa mel ne ko mooy jukko yi nga xam ne moom la nit ki di jukkoo léeg-léeg lu mel ne ay ngistal lu mel ne ay rëy lu mel ne bëgg àdduna genre mel noonu jukko yooyu nag léegi da nga koy taxali ci nit ki ba mu set ba pare ñu soog ko taxliya nag mooy maanaam nga suura taaral maanaam ci loolu lañ mën a appuyé ba nit kooku moo doon nit ki nga xam ne moom mooy créé mujtama nag mujtama du lu ñuy xool gis waaye nit ñi dund ci mujtama yi ñooy société bu baax nag mooy nit ku baax mooy kat nit ki nga xam ne dafa denc ci ay jukko yu safaanoo te takkaayoo jukko yu baax mel na loolu xam naa bu ko doon jéem a synthèse waxtaan yi mën naa am loolu day sëkk léegi société boobu nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la créé tudd ko Matlabul Fawzayni te mu bokk ci li koy jëmmal mooy a taxliya wa taxliya di société boo xam ne si day defar nit ki ci dindi ci moom mboolem li ab safaan te takkaak mboolem lu baax te mel na ne yow ñu la sant bu baax li yàlla di leen dem ñaan yàlla tëbb la kattan ndax bërëb bii ñu la fekk ci loolu dong ci nga ne wax dëgg yàlla ci yàlla may kattan ba nga amee ko nu kawee jot barki borom Tuubaa léegi nag société boobu Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom la indi ñun ñi nga xam ne ñooy wootoon na ay njabootam lañ ana ñu nekk société boobu ñu ma wax la ne ay naxnu haadal mashru' ñun daal ak suñu wàccee ak société boobu anam ndax maam ñun ñoo ngi koy jéem a réaliser wala kenn ku ne da ngaa nekk ci ca la nga nekk yow nag moom ca la moom alhamdulilah léegi nag waaye ñu ci des daal ay nahnu haadal mashru' waaw xam nga nag mashru' bi moom amagut moom daanaa wax bu yàgg jamono yi Sëriñ Saliou la woon waxtaan yi may leen Sëriñ Tuubaa de ab dongam gisaguma dégg naa tur waaye gisaguma jëmm ja ku ko matub donga gisaguma ko maanaam fi ñu toll nii misaal sëñ Njaga Sylla sama soppe boobu yàlla na ko yàlla gën a dëgëral am na ci xale bu ne ma nee na bu ko nit nuyoo di mooy katub yàlla nee na day tàng ci loxo bi jër daw salaam nga xam ne kon sawaraw sumbam bi mu ñuy tere mooy yàlla sawara la ñuy fegal sawara woowu nag ndekete mi ngi togg ci waaj yi ku mel ne sëñ Njaga Sylla moom xam ko sawara wi togg ci waaj yi ba di ko lakk moom bay lakk sëñ Njaga Sylla te moom lëkkut waaj yi waaye nag bu xamut ne sawaraa ngi togg ci moom mi ngi koy lakk da koo yëgul saa su ko yëgee mu jeex na pexe amatul ko mel ne sëñ Njaga Sylla moom ak i gaayam ay moroomam bu dee ñi nga xam ne ñoom dañuy baaxee jaam ñi ne ah yow de sëñ bi daa mel ne nangam de xanaa ten ko ba ku mel ne sëñ Asan Salaam daana def loolu ñëw na ci kilifa ne ko kilifa gi dama laa soxla xanaa sëñ Salaam boobu col ga xam naa waa ji ne ko waxal fii mu ne ko sa soxna su donga bi ngay nangam tànn boo ko bàyyiwul kenn mu la tee dem sa wara sëñ bi ne ko nañ dugg ci biir xam nga yeex na ku mel ne sëñ Asan Salaam noonu muy la def lu am solo la dimbale ma ngi koy dimbale waaye misaal tey ñu ne ah kuddul julli lëndëm gi ne ci moom
maanaa julli leer la, koor leer la, nangam leer, soo ko defut élément boobu lampe boobu di war a tàkk ci yow du fi ne. te boo demee bis penc ba war a bañ panguñu ñu war a dem ca barab ba penc ma leer googu moo nuy giide. boo amut leer yooyu yow doo xam foo jëm. nga xam ne kon sëriñ bu lay wax loolu nag sëriñ bu la ah yow di xam naa daa mel ni biig julli woo de gée waaw. Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani daa jox ab barkeelu benn ndongaam nee na ay fan Cheikh Abdul Wahab Ash-Sha'rani ne ko man de mbuumi daal moom Cheikh Moussa mbuumi moom guddi gu jot day ñëw fi man ne ma sa waa ji de moom day fanaanee nelaw. dégg nga de mbuuma nee na mbuumi xam nga moom ruugi la ruuxaaniitu mbuuma mooy ñëw di wax ak moom. léegi nag yow julli woo bi nga julliwut bi nga wóorut lëndëm gi di lamp yi amu lamp ku la koy wax. xam nga kon luñ société bi balaa mën a taxaw ci ni ko salaay salama rëddee woon Sëriñ Tuubaa théorisé ko noona mooy jawartullaaha bi kitaabihi ilaa duxuli jannata dëkkaale nag yàlla ci dundu téeréem bi ba faw nag ba faw ilaa duxuli jannata. léegi kan ban guide moo lay mën a leeral loolu nga nuyu ko yow di daa mel ni biig de xanaa newoon nga ci dara nga ne waaw daa mel ni de newoon nga ci dara de nga ñaxatoo xepp waaw te nga ko ba boo ko boobu de tàngoor wi may yëg de bu toggoo ci yow ba feeñ al ko koy def. sëñ bu mel noonu fu ñu koy jëlee ndax mbooloo mi liñ soxla sa njëga si la boo waxee loolu sa njëga si la mën naa am ñi koy nuyu am na ku ko nuyu loxo ba tàng xam na loolu waaye du wax loolu daan waaw man de bu ma nit nuyoo ba noppi di mooy yàlla day tàng ci sama loxo bi. waa ji bu amee tawfeex bu demee xam ne sa njëga si la moom lay wax bu dul loola ci waa ji daraan xam rek ndax du xam daal bàkkaar daal nu war a tàngee te bàkkaar microbe la boo xam ne ku yàlla dimbaliwut doo xam. misaal daa am ku ma sa ñëw di jàmbat ci man ay yëf ay gàllankoor wax na daal yu bari yu baax yu ñu koy defloo nii maanaam ay xaalis bu ñu koy jox muy séddale daal yooyu daal di wax nag ne daa am gàllankoor lu mu dugg du kii mu ne ko waaw seetlul ba xam ndax jaami yàlla yi ngay jëflenteel ndax amoo koo ci def dara loo xam nga ne jàpp nga ne loola mën naa jur dara fi doolu nit ñi dañuy fàtte ne dangaa jël posen tibb posen lekk yaram wa tàmbali wér di nga man de daa bëgg ku ma ñaanal daa bëgg ku ma nangamal déedéet yow maanaam léegi yow li nga nekk nga moom nga war a baax. bu dee posen la ñu andi triaq nañ seet posen boo xam ne da koy salfaañe posen bi bu dee 10 degré ñu def ko 11 degré mu deñ waaye fi ñu toll yow noonu xaside yi misaal xaside yi maa ngi koy fàtte xaside yi jàngkati xaside yi baax na lool xasida seetlu naa ci lu rëy xaside yi ñu koy jàng dañuy am bayrab jigéen seytaane mbër la seytaane moom mënuñoo tere xasida yi waaye axa kay boo dee gis naa ab jàngkatu xasida barab sàngam ma laaj ko ne anamu ñu ne ma nga ci kër sàngam fa la dal ma dem fa di ko seeti xam nga yàlla dama bëgg a xamaat rek ma àgg fekk jigéen ñi ñoo ko wër di ko bës kii gi jàng ji seytaane xam nga lu mu bëgg yow jàngkatu xasida bi jàngal waaye loo jàng ma yónni jigéen mu naan ko sëg dund daal di fayit werdekat tur yàlla day am bayrab jigéen jàngkatu xasida day am bayrab jigéen kon am na dansi kon de werd tur yàlla dansi bi ma ngoog jigéen ñi seytaane dalay jël jigéen ñi
xasida mu jël la jigéen ñi. am na ci jàng xasida ñaan kat ku jàng xasida rey nit njaaloo loolu lépp maanaam dara loolu seytaane mbër la booba xisa xam nga kenn xamul ba noonu waaw man ngaa jàng xasida ba noppi di njaaloo waaw ba jàng ko jàng nangam yooyu yëpp sëñ Tuubaa mu wax ko nga xam ne kon jàng xasida mi baax na de bala ma ko fàtte wérdu wi xasida sëñ Tuubaa daan yàlla wax fir li man yàlla nga jéggal ki yàlla nga ko may nangam wérdu wi moom dane man jëfandikoo naa ko digal ko aju ci man góor ak jigéen di ko jëfandikoo feeg ñi ngi ci kaw suuf kii isn la moom isn la boo xamante ne amrun tanfiisi bu dee ci Amérique président bi signé na ordre boo xamante ne am tanfiisi la moom jeex na maanaam du xaar muy jaar ci congrès ba fenn moo ko signé jeex na ci saa lay da bu xalima gi di noppi rek daw na léegi sëñ Tuubaa mu digal ñu werdi wi ngay jàng téeméeri maraxib ñaan ñeent fukki maraxib ñaan juróom ñaari maraxib ñaan fukki maraxib lim yu bari yooyu te yow maanaam léegi werdi maaxuus bi di lu gàtt médecin bi professeur bi da nga koo gën a xam yow professeur bi moo ne la jullil ñaari rakk suba ma ne ko déet ñaari rakk daal tuuti na te man am naa doole ku naa julli téeméeri rakk expert bi moo ne la julli ñaari rakka timis jot mooy la julli ñetti rakka expert boobu moo ne la wérdal maaxuus bi soo nappee soo amee jot nag jàngal lu la neex lu mat a baqel la sëñ Tuubaa mi nga xam ne nuñ moom lañ jàpp ne moo nuy mën a jëriñ ëllëg moo wax loola ku dul sëñ Tuubaa maanaam léegi boo amee yitte dëgg sax da nga koy teggi wala ku dul sëñ Tuubaa boo amee yitte tigi boo tiitee da nga koy teggi kon kooku nag ku ne xam ne yow kooku moom du sa ndër lay sëñ Tuubaa mi su ndër lay joxoñ nañu weddu wi waaw kon daal ci kon noonu moom société bi moom boobu sëñ Tuubaa bëggoon ngir ñu taxawal ko mooy ñu aw ca la mu bëggoon nag moom incha allah taala moom awuñ ci ku ci nekk ci noonu yaa nga ci la la neex waaye kenn awut ci la sëñ Tuubaa bëggoon aw ci yoon yoon moom boo ko xamul wutil ku ko xam mu dimbale la ci waaw loolu moom maanaam waxtaan yi baax na waaye da nga dul xam njëriñ li moom bëri du xanaa am na da nga gis ñu ko jëriñoo mën naa am waaw waaye li ma soxla woon a ñaan rek mooy allahumma kulli karim akram ku ma ko mën a jàngal ñaari téeméeri yoon ak fukk yéen dayre boobu bu ngeen ko waaw nga xam ne buñ koy jàng nag da nga naan bismillah rahim alif lam mim wala tujaadilu innama sabilu allahumma kulli karim akram yoon wu ci nekk noonu lañ koy jàngee waaw ñaar téeméeri yoon ak fukk yéeneel ma ko si Cheikh Mouhamadul Moustapha sama sang ba waaw defaatal ma ko beneen yoon nag yéeneel ma ko sama baay sëñ Mor Dior njëkk bu dee seen jot ga maya ci war na ko ñu jàngalaal ma ko beneen yoon yéene ko sama ndey jo soxna Pend Sill bu leen ko jot ga mayaatee ñu jàngalaatal ma ko yéeneel ma ko sama maam jo soxna Aminta Diop waaw bu leen ko jot ga mayaatee nag xam naa daf moom day dana bari waaye nag yoon wu ci nekk rek ñoom saa bu leen ko jot ga mayaatee Cheikh Ahmadou Nooru sama maam ja bu leen ko jot ga mayaatee sëñ Samba Astu waaw waaw ndax ay àq la kenn ku nekk amal naa ko àq waaw amal naa ko àq joo xam ne lot naa ca fay ko nga xam ne allahumma kulli karim akram noonu ma waxee noonu bismillah rahim alif lam noonu laatee inma sabilu wala tujaadilu maanaam bu ñu ko jàngee noonu xam naa secret la dëgg kooko soxlawaat it mën ko jàngal sa waajur wala sa sëriñ wala koy jàpp ne yore nga ko àqit noona kon de kon ñu sant rek kon tey jëm ci nag farata yàlla ja salaamaaleykum taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah waa kay sëriñ Moustapha jërëjëf ci turu daayiratu
jaalibatil maraqib bi nga xam ne ñu ngi boot ci ginnaaw sëriñ Hamza mu sëriñ Chouaïbou ñu ngi lay nuyu waat bu baax di la ziyaaraat bu baax di la ñaanal tawféex di la jàllale tamit canti sëriñ Xaadim Silla mi nga xam ne moom moo jiite daayira boobu waaye tamit di la jàllale canti sëriñ Massamba Mbay ak sëriñ Mor Badiane mi nga xam ne ñoom ñoo jiite commission scientifique bi nga xam ne mooy amal waxtaan yi lañ ñaan yàlla guddal sa fan lool ànd ko wér xam naa loolu nga sàkku mooy bismillahi rahmaani rahim alif lam mim innama sabil wala tujadilu ak allahu min kulli karimin akramu defal la ko ñaar téeméer yoon ak fukk daal koy yéene jëmm yu baax yooyu nga xam ne tudd nga leen ko mel ne sëñ Moustapha ak sa wayjuru góor ak sa wayjuru jigéen ak ñi nga xam ne tudd nga leen ñëpp rek ñu yéen la ko incha allah dem ko eggale gars yi ba lépp luñ ci man ñu def ko ñu kaw ñu jot ci bakki bam tu baax ñu lay sant bu baax les ziar kon nag ñu yemale fi kàddu gi di yëkkati jotaay bi di wax aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wa salaamu aleykum wa rahmatuhu ajmain alhamdulillahi alkarim zilminan ala sighari bi furudin wa sunan alhamdulillahi